Ujule. Mais guidement fop, guidement fogule sa samba ja fop. Ay ngat na écrit fe fop. Ndi koy comme ne fop lay tuna rek na gayo. Ndi ga njek boy fa ané ka djik komba. Imbar no ndamit ino wendam tan. Ne ngoy sa te fop yi dandam te in. A ci ngoy écrit fe mang amanké ana paxa paxa pax. Fogule sa samba ja fop ma hilana den. Écrit fe ka manké a ci. Xada guk na né olof. Non, nana ma olof nda. Lay na olof bo. Non, djégué problème. Ba fagna ni Samba jadu deuk serreul tamit amna ay serreul mais ñu fi deug olof ñoo upp kon da nga bëgg nga wax ci olof kon ko deug nga olof gaay mëna comprendre li nga parce que gaay na mëna deug li nga wax ni après duñ comprendre li nga wax wa lolou tamit deug la may nuyu ñep yi nekk ci écrit bi yep sante ñep aussi di leen sante tamit wa wa Samba Dia TV non comme nima ko waxe rek ak ni ko gaay waxe dañu am ben boy bo xamni dafa am combat falé ci palmaré muy Ous Ousmane Diakhaté ana Ous Ousanginale yogan ngi ñëw taw wa Ousanginale ñu ngi koy jappalé tamit ci entraînement bi di ko ñaax tamit comme niñ koy jappalé ni bu déme ci lamb ba tamit am gorgolu bu baaxa baax waaw may ñaan gaay tamit ñu jappalé Ous tamit xam nga ni combat yi da nek lo xamné gaay dañuy joxé ay ticket da wara jaay ticket yi tamit may ñaax gaay ñu jappalé ko pour ticket yi jeex transport ak transport bi tamit dessan fokk na ni lolou amna solo gaay deug nañ ko mais gog gog fuma reur gaay ñu ngi laaté gog gog fa la reur ci lambu ji non gog nga fi wa gog da amone blessure daw blessure bu xawa metti nak waye sante na yalla bu baax tane na bu baax gog ubina sa nga wala gog ubegul non ubina ah ubina wa ubina defal neexul kay waye ubina baxna kon yalla neex quoi amina wa jerejeuf fokk na ne benen champion mo ngi ni sama wet quoi mom ku nek da koy gis fi ci entraînement goudek becc mag lay delo ziar di beggé wa Samba Dia TV di beggé wa Samba Dia yépp waw making fumu reur lu da king du boré non king da amone ay jafé jafé lu su mel nan ay jafé jafé xama rek jafé jafé bu démé naka king dégg ab gaay wa équipe yépp ñen king da wara boré non dëgg la dama wara boré mais instant bi mom waw ma ci entraînement yi aussi affaire bi djel nako au sérieux quoi té bu sobé yalla buguna commencer quoi wa dugg ci lamb ji wa djel lima mom quoi parce que gis na né lamb ji dama ci am part quoi té bu sobé yalla part bobu dama koy djel king lumay xar king non king tijina instant bi mom paré na tijina drapeau ngay boré king gaay nañu noos bi nga gëna mune dé non gaay dañuy wax rek dañuy wax rek parce que ma ngi gis ni nga tak sen quoi mbodou tak sen ñeu entraînement di contact tak sen non lolu ajul lolu sumay contact damay dekk sen bi mais dama contact bu paré takal sen bi ni yama gëna xam kon da melni dal king dal jay tar la quoi comme degg ngeen lu king wax comme ma ngi fi at ak gisat fi benen champion amma dara jël bu Samba Dia lañuy wax wala moy kan wala borom ginar yi ngil ziar nañ la ay bega dala de waaw may sante ñepp djublu ci antene enante bi san sama ñaari wajjo gaay degguñ de may sante wa Samba Dia yepp ni bega gaay yepp ni bega sama grand ñon top bu re ñom tafa ñom jol ñom ñuma duggal ci lamb surtout ma jol waaw jol mom Momadou Kandra moma duggal ci affaire lamb quoi ma koy bege lu bare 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 ci champion bu mak affaire chat moko muyu galancor billahi waaw moma dogal ci lambu moma djel tam yow ma ci ginaaw tafa cham waaw ñoo ma doon djema entraîner di ma bema dugg ci affaire lambu len sante lu bare bare sante graayam ñom taf ñom ki ñom Ilias ñom Daoula Sar ñom Babu Gakhou ñom Ali Bass ñom Bakar Dabo ñom ñu ma ni sante lu bare bare waaw ngi lambu ji fum fossé tollu waay lambu ji ñoo ici dé billahi ñoo ici tout temps di compétir tout temps waaw ginaaw bi mo xawa dess quoi wa di ñaan autorité yi nek Samba Dia ci japp ci ñun ñu melni sama père ki num ta déjà Moussa Touré sama père la ñom père Doudou Dio ñom mam billahi ñom ñep war nañu japp ci ñun waaw né ñu ñaan chaque jour leen ñaan ñu japp ci ñun bu baaxa baax waaw ñun ñep doomi Samba Dia lañu da Samba Dia lañ juro fi lañ dëkk waaw lu ful Samba Dia lañu titaro fu ñu dem touri Samba Dia lañu yob waaw di ñaan gaay ñu japp leen ñu bare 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 rof ñu loxo billahi wallahi jappale ñu lu bare bare kon dal jappale ji mo dess quoi waaw waaw jappale bi mom xawna dess lu bare bare billahi wallahi kon gaay deug ngeen lu ngil wax waaw ngil la leena fi dal jappale mo leen mangé quoi ñom am nañ ambition bare bëgg nañ bare quoi kon nak di ñaan gaay ñu jappale ñepp quoi
wala Ibu Diallo da am luñu faté won sank mënuñu fé tok ba jox té duñ ko waxtané Ibu gis nañ dëkk yëpp di tëgg lamb Samba Dia bari na ay mbeur bari na jeunesse ñëpp ñoo ngi dund lamb lamb bu amé fi da ngay gis auto yu joggé ben auto dootul détal Samba Dia goor du dé Samba Dia lu waral Samba Dia mënta tëgg lamb bo mo poser question ci lolou dina ci sawara wax trop parce que dekk bu tolni Samba Dia warna meuna tegg lamb carrément parce que lamb bu teggé kuru karabi mu nané wa Samba Dia ya ci jitu ñun ñi waaw parce que lamb fim la bi kérok rek dama yegg gis gaay yépp ñom sam gaay yépp ñoo jitu ci lamb ji mais li meuna tax ñu tegg lamb gorgor ñu jeune yi ni bolo and def ben aussi bu fekké dañuy bey sax wala ñu xol liñ def sax wa aussi gaay roof ñu ay loxo comme autorité yi ngeen fi wax légui aussi dekk bi meuna tegg lamb parce que ñi tegg lamb ay ñom babukar dañuy tegg lamb ñom djéjëng dañuy tegg lamb kon Samba Dia warna meuna tegg lamb wa mais faam nak ñu bolo dé and xol yi doon ben aussi